dalle nag jàmm li yéene kaay xëy ñu fas yéene ñëw faram-fàcce ko ubbil ma journal bi libération la ñu koy doore mu xëy taf daf ko tu ñaaw toof ko kee di El Hadji ñu gën kaa xam ci Modou Fall ginnaaw ba mu fàtte ndaw googee atam tollu ci fukk ak ñaar moom moomee di El Hadji moom continué nay wax ci kanam enquêteurs yi la mu leen xamal kay moo di moom moo def mbir mi totawu ci benn yoon la ko waral nag moo di la mu jëloon ci ay xeeti sénébar maanaam 5 karak soo bëggee dëgg daal moom avant mu koy def daa doroge woon ci jëf ci ñaaw leader yéene kaay bi di libération naa ma waa kay xanaa lii mooy tes moom laataa muy def loolu am na doom goo xamante ne ci appartement bi la nekkoon di new ana lan moo tax moom demul ci doomam moo ma jaaxal jékki-jékki rek dem song ki nga xamante mooy suwaadu di nelaw ana lan lay jëne kay xëy wat mu ne moom ci boppam nee na ba teewu kaa tëddee te sox bëgg ko woon def loolu ay waay na samba kii moo ñeme yàlla te noonee la jaaree mu leen di xamal li tax moom mu def mbir mi muy ay sénébar yoo xam ne jël nañ ko comme niñ ko waxee cëncël bën ka moom katam informaticien la woon ab def ko tu ñaaw te bu bon la lay jëne kay wax ubbil journal bi enquêteur ci boppam dëmb ci àjjuma ci ginnaaw bi autopsie bi gënee la ñu daal di xamle nag moo di moom dakaa bëggoon sàkku ba ci tubay nga xam ne moom la mu jeewal sol waaw slip dafa xoteeku ci saase way ndaw sambol yi metti na ubbil Sénégal bi si dikkati jee mu xëy waataf natalu njiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne ko la fausse note de l'AIS mu ne stay fi mu nekk nii kay waaw li ñu waxoon mu jëm ci wàllum gouvernement goo xamante ci rupture lay tax di ajo mu ne mbir moom a kay fi mu nekk nii dafa tàggatémbe maanaam rapport yi ñu daan xaar ñoom ñëpp ku nekk di ko xaar waaw lépp moo tax de ba ci Cour des comptes ba ci OFNAC mi nga xamante ne nii waroon naa fekk yu gën a liste yi ñi nga xam ne yoon war na leen daan ñu daal leen tëgg seen xott waaw yéene kaay Sud Quotidien ma kon kay fi mu nekk lii lépp moo daal tega tembe waaw ginnaaw 9 mois yoo xamante moom jiital réewum Sénégal def na ko ci gouvernement gi maanaam 9 waaw fukk yu manqué benn nii daal waroon naa fekk lépp leer Sud Quotidien mooy wax de waaw ubbil yéene kaay nga fekkaat fa nataaluk jawrun gi ñu dénk wàllum communication la ca daal di aju moom daal fi mu nekk nii waaw ginnaaw ba mu publier liste télé nga xam ne ñoom la état bi reconnaître fii ci réewum Sénégal taate na ci yey yàbbi waatu uuti waati beneen loi boo xam ne dañ kaa fas yéene actualisé mu nekk ci wàllum publicité média internet ke kay am nañ problème da samba xale yaa kenn la ko wax kay mu ne lépp loo xamante ne ci wàllum publicité lay jëm ñu fas yéene kaa dugal ci média yi dinañ ko xoolaat lañ bëtu ko xool saytu ko lépp lu ci àndu dok yoon ñu daal di koy teg yoon ci siraatal mustaqim ba noppi nag daal di ciblé yi nga xam ne mooy plateforme yi TikTok ba ca YouTube internet yi Facebook bàyyiwul lan moom jawrit nga xam te nii moom lañ jàng wàllum communication ak la ca daal di aju en tout cas nga yëg ak nar naa yéeme de waaw li yéeme ba yéeme kay moom la l'observateur daal di xëywaat mu nekk faata ndaw ku foofee ca Malika moom El Hadji Modou Fall ginnaaw ba mu demee ca anam enquêteur l'observateur mu ngi xamal lam fa waxaat mu ne dafa waat ne je jure maa ngi waat ne mosuma gaa violé léegi lan moo tax mu faat ko looloo ma jaaxal en tout cas daal nga jëg nga ñàkkaay moom daal dëgër fit këcc la daal di tekkee moom la nekkee ci kanam enquêteur ya ca noonee sax la jaar ba noppi nag di leen wax na mu def kay moom bëre ko ay ku la ko daal di dóor ca noonee la ko jëlee daal di ko yóbbu génne ko foofu nga xam ne mooy ca salbal la mu wax nag bokk na ca mooy da doon bañ doomam bi doon nelaw da doon bañ mu gis ko kii moo bon bàyyi fa doomam rey doomu jàmbur en tout cas daal li yéeme fantasiro l'observateur ne gis nga moom li mu wax ak li nga xam ne moom la autopsie bi génne ça fait deux comme yàlla ak yaali kii moo ñeme yàlla te ñeme def lu bon ñaaw te faaw en tout cas nga jëkk nga ñàkkaay fii ci Sénégal ñu bëri ñoom la ñu jàpp te mën koo xam ko moom la ñu bëgg mooy ñu daal di criminaliser li nga xamante ne mooy viol ak li nga xamante ne nii mooy faatu nit ku faat nit dañ laa war a rey comme moom en tout cas man loolu laa wax te islam tamit la an nafsu bin nafs l'observateur continue wax ci jëmale ci nga xamante ne mooy Youssou Ndour ci baal goo xamante ne nii mu ngi koy amal bi Sénégal baax na tokat la ca gën a jëme mooy am na loo xamante mu ngi koy préparé mu nekk grand baal goo xamante ne waa baax nay surprise nga ca dañ ko wax ay ci ñu dem continuer wooy wax ci leneen ubbil yéene kaay bi Le Soleil xëy bind jëmale ci armée ga njiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne tey waa ci dimanche gi moom njiital réewum Sénégal dina dem foofee ca cité Yeumbeul ca Comico waaw ñu fas yéene faa xaar ay nit yu takku lañ fas yéene waxtaan nag bokk na ca développement réew mi ana lañ la ñuy def nag ba mën kaa suuxat moo tax kay fi mu nekk nii l'armée au front maanaam ñoom kay ñu nga ca mbir ya fas yéene nag teetu seen njiital réewum Sénégal wala suñ njiitum réew boo ci wax noonu la moom njiital réewum Sénégal ci 8e édition goo xamante ne ñu ngi koy amal tuddee ko maanaam seetal suñu réew waaw maanaam soo bëggee dëgg-dëgg daal loolu bokk na ca la koy yóbbu comme niñ ko waxee ci wàllum développement moom njiital réewum Sénégal moo ko tax a jóg de Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence tey daal soo bëggee dëgg-dëgg dinañ ko xaar foofee ci cité Comico
ko do yombal awa baax na li baax a baax kay bu weesu baax moom la critique yéene kaay daal di xëyee ubbil ma yéene kaay mu ne Sénégal ci boppam ginnaaw bañ ko dëggalee ci li nga xam ne mooy pays yi gën a pauvre ci monde bi ci àdduna gi rawatina fii ci Afrique waaw maanaam pays yi nga xamante ne avancé wuñu tey jii kay moom yéene kaay bi di critique bind na nee na génne nañ ko ca kon fi mu nekk nii Sénégal daal di koy retraité ci li nga xamante ne nii mooy catégorie des pays les moins avancés maanaam ñi nga xamante ne avancé wuñu puusuñu randuñu arrière sax waxi noppi kon nag Sénégal fi mu nekk nii avancé na gàcce ngaama son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président ba woon di Macky Sall coobam la ay yéene kay naama ginnaaw bañ jàppee crédit Modou Fall ca bi yombal moom police bu boppam kay yëkkati nay kàddu daal di koy teg wax ko ba noppi nag jamale ko ci population bu yombal lii yéral ma yéene kay bi moom commissariat ba di wuyoo ci turu Koumba Ndiaye moom daal il nay leeral wax ko ca la bokk nag ca mbir ga mooy drogue goo xamante ne nii moom moomee di Modou Fall jëloon na ko kii moo bon waaw loole kay lañ daal di yëgle en tout cas nga yëg ñàkk te ñoo ne la jaare muy tànkaa fa ñi nga xamante ne ñooy yaay yi ñu ko ratee seen doom yi lii metti na ba metti lool sax moom la yéene kay daal di xëy de waaw waaw Alioune Sall mu nekk jawriñ gi ñu dénk wàllum communication moom daal nee na faax ca biir yéene kay ba critique naama moom daal nee na ginnaaw ba ñu daal de publier liste yi nga xam ne mooy télé yi ñu reconnaître fii ci Sénégal waaw ak rajo yi ak yeneen maanaam dañuy jublu wàcc li nga xamante ne nii mooy publicité yi ñu fas yéene amal ci média yi loole day sooy bu nga xamante ne nii dina ca jël ay coppite di ay coppite yu yees ak ay fan yu néew dinañ ca jublu ña jublu ca mbir ya kay ñooy waa Bignona fi mu nekk ni kay ñoom la ñuy sàkku mooy ñu gën a liste yi nga xamante ne ñii ñooy victime yi ngir yoon mën a atte def liggéeyam ndax su ngeen yëgee to fàttaliku ci atum 2021 dem 2024 kii foofu ca Bignona bari na ñu fa faat ci manifestation métti woon lool li fas yéene métti lool kay moom la yéene kaay bi da tiir bi daal di xëye ubbil ma yéene kaay nga fekk fa nataalu suukar ak ceeb ba ci diw huile gi nga xamante ni ñoom dañ koy toggee di ko jëfandikoo ci wàñ gi maanaam yéene kaay bi da tiir bi naana ginnaaw gañ ko daal di xoolee saytu ko nguur gi ci boppam da cee noppi wante nag ñoo ngay laaj celcelaaral gi nga xam ne moom celcelaar na ko anal dan moo ko daal di war a ndax li nga xamante ni mooy saaku suukar ak bidon diwlin gi doon jël li nga xamante ne nii mooy 21000 dem na ba 22000 moom diw waaw bu dee li nga xam ne mooy saaku suukar bi doon jëw ca ay 28 jëm 29 moom dem na ba 31000 inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñoom commerçant yi la ñu wax nag mooy nguur gi su ci waxul wala dugal ci loxom fi mu nekk nii lambaay dina gën a ñaaw parce que day gën a yokk di gën a kawe ëpp naa def gaa yi waay ndaw sàmb dem naa ca sport ba sportif bi ni xëyee nataalu ko kee di bu Ahmed Salah international égyptien ba ay waxam jeex na ca Liverpool ginnaaw 7 ans waaw mu koy fubalal waa Liverpool dugal ay but yu bëre bëre jël fa ay trophée moom ay coupe yu bëri ba ci li nga xamante ni mooy ballon d'or moom Mohamed Salah dina quitté foofee ca Liverpool waaw muy neex muy naqari kii kay di Real Madrid kay moom cëlati na li nga xamante ne nii mooy premier classement ba ca première place ba foofee kay lañ ko daal di séentu ca la Liga ba ca Espagne dem daal ab victoire goo xamante ne nii nemmeeku nañ ko ci waxtu gu mujj gi katalaay xam naa seen xol neexu doon ci Real Madrid ak Valence daa dugal ci première mi-temps bi benn ball après bi ñu dellu see ci ñaareelu mi-temps gi ñu dugal ñaari bit fas yéene toog am première place bi en tout cas nga yëg gañ a kaay dem naal ñoom def nañ jaloore ñi dafay jaloore kay ñoom la ñu fas yéene condamné ci li nga xamante ni mas bu ñu fas yéene amal mu nekk wi kolo ñoom jaraaf waaw maanaam stade vide la ñuy joué da ko war a nag mooy mas koo xamante ne amal nañ ko diggante jaraaf ak Pikine waa jaraaf daal ñoom ñu jël ay xeer di leen sani waa Pikine moo tax daal dinañ leen condamné de waaw ca gars yi foofu lañ koy burale di leen fàttali tey Premier League ba dina jaxasoo lool ak kookee di Chelsea fas yéene laal ak équipe bu ñoom Ismaïla Sarr kon ñaari sénégalais yooyu di Nicolas Jackson ak Sarr dinañu laale Manchester City kasaalika day football même Arsenal ca gars yi jaa ngeen jëf même Barça tey dina jouer li nga xam ne mooy coupe du roi digganteem ak Barbaristo kon nag gars yi jàppee leen ko noonu foo yéene ñëwaat ak yéen ci jotaay xibaar di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen xiiwal yu saawan baawaan yàlla def ci gafakay yi duñ mën di suturloo saa su nekk gars yi bu leen fàtte ngeen abonné partager vidéo bi like ay commentaire wax ñu seen xalaat gars yi abonné leen jàppale ngeen